aar yàlla da lay aar papa Mbaye ma jaaga. waa asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna asalaamaaleykum Afrique waa nag tey nag ñu ngi siyaar di bëggee ñëpp di leen wax ne namoon nañ leen Yaye Dib TV ñëwaat na tey mi ngi ñëw ci beneen facette ci tànn beer la ñëw tànn beer bi dafa am lu ko waral dafa am benn ku ñuy wax maam Xaadim doon fecc Arafat fecc ay groupe yu bëri doon perkit di tëgg nekk tëgg sabar bu mag mooy def benn tànn beer bi di sargal sama doomu ndey sama xarit ñu koy wax Banaya Ndiaye borom Marseille ah tey looloo waral tey kon ñu teew fii Kapi let's go ñu waxtaan ak maam Xaadim tuuti après dem ci tànn beer bi let's go Kapi kaay waaw. maaleykum comme ni ñu leen ko waxee tey ñu ngi fii ci CDEPS bu Grand Yoff nekk Grand Yoff di dajeeg benn ndaanaan bu mag ñu koy wax maam Xaadim di danseur du perki am war a def tey tànn beer bu rëy war sargal si nag ñu bari ñoo xam ne surtout borom Banaya Ndiaye sama xarit sama doomu nday borom Marseille maam Xaadim ñu ngi lay siyaar. waaw delloo siyaar grand yow boo defee lii. avant tout sax damay nuyu ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale. parce que ambassadeur yoo xamante ne dañoo nekk ci niveau Grand Yoff. doon ay tëggkat. doon ay fecckat. ne ci waar wi. di ko doxal. te bu ñu tolloo ci mbir mi. il faut que ñu wane li nga xamante ne moom la ñu fi ñu mag bàyyil. waaw di ci sargal nag. boo xamante ne benn jeune la boo xamante ne muy Grand Yoff. di ci jàpp di tëgg lamb yi. Pape Demba. ni ñu sargal dañ leen war a sargal. dëgg la xam nga lu tax. nit doo bàyyi ba mu nem sa ginnaaw. dëgg la nga di ko sargal. Banaya Ndiaye day koo xamante ne. dafa compter ci ñun ci lu bëree bëri. jàngal ñu fecc. di ñu conseiller di ñu doole. dem ba France di ñu woo di ñu dimbali ci lu bëree bëri. li may wax nii maa bintu mi nekk France. Moussa Ndiaye. ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fii Pikine. maam Basine Thiam war na xam li may wax. dëgg la Banaya Ndiaye dafa dimbali ñu bëree bëri. dëgg la man de ci li ma ne. du ma ko mos a fàtte ndax technique bi nga xamante ne moom laay demee ci sama lim ci def dafa bëri. moom ak ñoom Modou Ndiaye ñoom Serigne ñoom Ablaye Doumbouya ñoom Amadou. xam nga mag ñooñu dañuy ñoo xamante ne ak yow mii nga xamante ne da ngeen a jàpp ci liggéey bi. kon foo jaar ñooñu dañu war a leen sargal. buubu si borom Fouta production. daf noo dooleel. di jàppale jeunesse bi ci mbër yeeg lépp ak lépp moo waral ñu leen sargal taani beer yi boo gisee ni mel xam ne Grand Yoff cofeel la ñu am ci ñun bëgguñu loolu xaaruñu dara ci ñun moo tax saa bu ñu wootee ñoom ñëpp dañuy ñëw wuy si ñu taaral bés bi xam nga ñun tamit ñuy wane facette bi nga xamante ne ci lañ nekkee muy ci tëgg mi muy ci fecc bi ak ambiance beeg li nga xamante ne moo xew defuñu ko nag pour dara uniquement comme ay doomi Grand Yoff lañu ñu génnee doomi Grand Yoff yëpp teg leen ci buntu foyer des jeunes de Grand Yoff bégal leen dëggal leen ñu fekk ñu seddal seen xol comme ça ndeysaan lu bare bari mën a génn daal. mais maam Xaadim tey fii lu nar lu fi am tey. lu dox lu su lu ndaw rek. en tout cas xam naa ci leen de maanaam taani beer bu ñu ko waxee danañ wax fecc tëgg woy waaye lépp loo xamante ne nit ñi ngi koy xaar ci 100% indi nañ ci 200% bëgg a bégale te li ma la wax nii li ci kanam raw li bët boo toogee léegi boo seetaanee di nga xam ne ngewel gi faal doole la ñëwee. bari na ñoo xamante ne ndeysaan buñ jógee rek def mu neex waaye ñun buñ defee day gën a rupuj puj waaw kon baax na kon Kapi maam Xaadim wax na te lépp li nekk si cin li xajul li voilà lu nekk nan ni ko waxatee sax li duuf ci waa xajul ci léegi kon maam Xaadim ci kanam foofu fi yor a yëngu jaajëfatee comme li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi waaw bu ko defee daa am loo xam dañu koy réserver ok waaw ñu may ko téléspectateurs yi ñu xool ko ci kanam yi jeex na maam Xaadim Baye Fall bi jaajëf d'abord asalaamaaleykum tey ñu ngi Grand Yoff ñoo organisé tànn beer bu mag na ñëpp wuy si ñu tey dara du xew avec ñun rek si tànn beer bi yàlla ko yàlla fay tey ñoo xewle tey Dakar na door paa tey kenn du nelaw tey tànn beer bi waaw tànn beer bi moom lu ma ciy wax lu ma sawar la ñun ay morom nekk ci koñ bi nekk ci gox bi organisé tànn xabar bi bu bégal ñëpp bég ñu ñi am jàmm moo tax ñu organisé ko pare nga mais samay doom ak samay rastafir organisé ma ñëw xale yu baax la nag yu ma jox cër moo tax ma ñëwal leen waaw ok waaw dañoo bëgg daal ñu mobiliser doon benn loolu moo tax ñu am envie def ambiance bi pour jeunes yi daal xam ni ñun ñëpp a bokk loolu moo tax ñu def ambiance bi tey mu xewle lu mu tuuti tuuti foo ma ñëw
nga yëg nit moom moo ma sonal ma ku la yëg moo ma sonal.
alboury. ndeysaan. gis naa mobilisation bi ngeen def sama combat bi passé. ndeysaan. ñëw mobilisé wu supporté ma kontaan ci loolu. man jàpp naa ne Grand Médine ak Grand Yoff benn la. yëpp benn la sotti ci la rek ak def ci te yàlla dogal na suñu ànd bi yàlla xam na ne doxatu gi dem la kaw la jëm. kanam la jëm rek. maa ngi leen tubaarkàlla ba roi des arènes. ndeysaan. incha allah. bilaay gëm naa loolu.
papillon wala kan la ay dama ni koy dogu dugal boy c'est la querida choli way tadul choli boy c'est la querida boy c'est choli boy c'est la querida boy c'est choli boy c'est la querida Yaye Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla da lay aar Papa Mbaye Madiaga